une femme une boîte en or la ñu wax ak aji jambo nga ci la wuyul ma xétu jaaru yi li toj gi mu toj wuyul bag ay xétu brasselem ñuy wax mu laal mu montre ni pour benen loxo bi doli ci benen bag c'est que yi mu boko také soxlawul collier donc ku ci bëgg ci bijou melni ak yenen ñu ko daq collection bo xamantene bu ne benn bijou la aji cham ñaw borom gracia la madame ñaw ngeen fekk fa mo monsieur ñaw ñu jox len yu rafet té bu ngeen mënul jënd cash ar ba doyal soga ñoo jënd aji cham thank you bye modou wuy robe so len bëggé gis lepp ci kanam photo yi ma ngi len koy indil masalikul jinan mais xolama jangal ma loxo yi xolé yi xéetu loxo wuyul coup bi mu ñew rek yam ci man no bay bo di yang fi toj masalikul jinan massa tak massa yar ndak dem len kete mul sañ sété do ci def sac ma ñew jël bleu bi tass yaakaara ak sac bu rouge bi from malade ñu am collection sac yo xamantene ni chaque jour mo proposé len ci ben te bu ngeen bëggé mën ngeen dem ñu défaré len sac bo xamantene c'est personnalisé malade limi def ku koy def am na montre am na sac ya des bijoux ya des bagues lepp lo len bëgg dem len malade su ko défé ngeen gis li ñi def ni sac bi nga xamné lepp en cuir la et tu peux personnaliser en fonction des couleurs des matières et tout thank you malade makeup tamit lan la xolal len mali sha ku ci bëgg yu melni pinap glam pour boy dem événement pour boy def shooting comme instant bi période shooting la sen shooting pinap glam day ñew defaral len sen mannequin ba ñu pop ak bo len bëgge sax di liggé yi wala ngeen ñew mu jangal len no len di makeup tous les jours pinap glam mo fi ne wuy len sama motif tissu marianne mendi c'est quel tissu ça wuy mali ya xamantene dañu ñëw rek sandi ko ci loxoy mu toj bay bëgg dé ku bëgg ci tissu melni demal ni ndikël galas ci Marianne melni mu jox la ci nga ñëw lu pop soxlawul sax ay garniture yu bari ndatu ci bay garnir bopam ba paré am ay genre paillettes am fil de brier Marianne toj ci nga fi merci beaucoup j'adore ce tissu ni ndikël galas fek fa Marianne melni ñaaru señ fall mu jox la tissu amul fenn té en plus collection bu nice la génné pour corité bi ni donc gaaw leen dem ci Marianne melni mu jox leen tissu